bëggee am suñu jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki université bi man seen ndonga sëriñ Abdoulahi Diop Bichri ma delsi di leen nuyu di leen ziyaara bu baax di leen ndokkeel di leen baalu xaq di leen baal ci altine ji ngi sant yàlla sunu borom bu baax ca na mu gën a yelle di julli ci yenant bi alayhi salaatu wassalaam ca na mu gën a selle di santati cheikhul xadim di ko jébbal sunu lépp ca na mu gën a dëggoo ñaanal sëriñ Muntaqa Bachir mi tooge jataayam yàlla yàlla dolli ko wér ak kartan yàggal ko lool ci sunu kanam te mu àggale naal yi mu yéene yépp ànd kook lislaam bi yépp nu ngi nuyu kilifa yu tedd yi ci jataay bi yépp tey wuyoo Mbàkke di leen jox seen wàccuwaay di leen sant bu baax ci seen taxawaay ñu nuyu sëtu seex yi ñu ngi nuyu borom xam-xam yi di nu laabire ci seen xam-xam di taxawu jataay bi di ko taaral ñu ngi nuyu soppe yépp nag bàyyiwunu kenn mag ak ndaw góor ak jigéen di feddali kóllëre gi nu bokk te lépp di diine lépp di Sëriñ Tuubaa yàlla yàlla gërëm lépp ñu ngi sant mbokk yépp jaare ko ci sunu jarbaat sëñ Abdul Qadir Fall di sant tam démb mbokk yi nga xam ne ñëw nañu fi ñëwaaleel jataay bi yépp nuyu si ma kontaan ci lool maa ngi sant ñëpp di leen gërëm di ziyaare ñëpp di ñaan sunu borom boole nu nangul xam ngeen ni tey la altine laaj bi ci njëkk bàyyi ko ci sunu mbokk sëriñ Abo ñaan nu ngi koy fay nuyoo di ko sant bu baax ci laajam bu am solo boobu muy laaj mbaam àll moom ñuy wax ngara ndax dagan naa lekk déedéet daganu la lekk ci jullit déedéet sëriñ Abo ñaan waaw déedéet ci sa laaj boobu daganu la lekk ci ab jullit waa kay jërëjëf yàlla yàlla fay la yiw waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu waa kay mbokk mi ci topp di maam Balla Gueye muy laaj njariñ yi ñu xam ci sóoratu yaasin waaw muy saar wu bari njariñ waaw xam naa ñu tënk ci tuuti rek ndax li sóorati yaasin fadlun kabir waaw saar la wu am ngëneel lu rëy rëy ngëneel lu bare ci nekk ngëneel lu màgg wax nañ ni fa man qara'aha xiina yamsi wa xiina yusbix gafara allahu lahu ma taxaddama min zambihi wa ma taaqar képp koo xam ni jàng na ko ci ngoontu jamonoy ngoon nga jàng ko ak jamono boo xamee ni xëy nga suba teel nga jàng ko yàlla sunu borom dina la jéggal sa bàkkaar ya nga jiital ak ya nga mujje waaw kon loolu rek war naa tax kon ñu fonk jàng sóoratu yaasin fa an abi hurayra qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man qara'a surata yaasin fi laylatin ibtigaa wajha allahi gufira lahu fi tilka layla jële nañ ci abu hurayra radiyallahu taala anhu mu jële ci yanantu bi alayhi salatu wasalaam mu ni man qara'a ko jàng suratu yaasin fi laylatin ci génn guddi ibtigaa wajhillah mu cay sàkku rek bëgg mu cay sàkku jëmmi yàlla rek tax mu jàng ko ghufira lahu fi tilka laylati dinañ ko jéggal ci guddi googu waaw kon képp koo jàng ci guddi te yàlla rek tax nga jàng ko moom sóoratu yaasin nu jéggal la ci guddi googu waaw ba tey wax na yarantu bi alayhi salaatu fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna li kulli shay'in qalban wa qalbul quran yaasin yarantu bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni mbir mu doon am na xol loo gis rek am na loo xam ne mooy xol ba mu ne alquranul karim xolub alquran mooy sóoratu yaasin waaw mag ñi fonkoon nañ ko fonkin woo xam ni am na ci juróom-ñaari mubiin moom sóoratu yaasin mag ñi daanañu def buñ ko jàngee rek ba àgg ci mubiin genn gi ñu taxaw dugal fa seen ñaan toppaat ba ñaareel bi mubiin ñu dugalaat seen ñaan noonu ba mu mat waaw mag ñi daanañ ko def waaw loolu lépp day wane rek màggaayub sóoratu yaasin am na ñu ma daan gisit ñuy jël sondel juróom-ñaari sondel daal di koy taal waaw juróom-ñaari sondel ñu taal ko nga xam taalin wi dañuy jàng ba àgg ci benn mubiin koset almet ji taal benn
jàngaat ba àgg ci beneen mubin ñu koset almet taal beneen sondel dañ koy wërale nag fi ñu toog ci digg bi buñ ko defee noonu mbir yi di tàkke noonu la sa mbir yépp di yëkkati ko jëm kaw loolu tam secret la bu rëy rëy bu mag ñi daan def waaw am na ñeneen ñuy def yeneen secret ci yaasin ci mubin yooyu juróom-ñaar yi ba tey am na ñoo xam ni comme alquran am na juróom-ñaari aaya yoo xam ni ñoo indi latif baatu latif bii tam indi mubin juróom-ñaar am na ñuy def bu ñu jàngee ba àgg ci benn mubin gi roof ci benn ca latif ya deuxième mubin ñu roof beneen aaya yi ca latif ya def ko ba mu mat ñu ñaan ci seen soxla dana faj tamit aajo waaw kon daal suratu yaasin ci gàttal bari na lool ay ngëneel bari na ay njariñ waaw nekk gi mu nekk xolu alquran rek war naa tax ku nekk fonk di ko jàng waaw ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du waxe ci bànneexu bakkanam yàlla moo ne lu mu wax mag ko wax loo wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha waaw yàlla da koy wax yu kon du waxe ci bànneexu bakkanam te yonent bi nee na suratu yaasin mooy xolu alquran ni mbir mu nekk amee xol yaasin mooy xolu alquran kon jërëjëf ci sa laaj bu njëkk boobu muqaddamatul xidma moom it tubaarkàlla sëriñ bi da koo liggéey ci ay salaawaat nga xam lépp ay salaatu ala nabi la ko def kon képp koo xam ni yaa ngi taxoo di ko jàng li ci njëkk mooy di nga am njéggal li ci topp mooy di nga amee leer li ci topp sunu boroom dana gërëm sa jëf yépp tayit bu ëllëgee di nga bokk ci ñiy jekki ci kippaaru yanantu bi alayhi salaatu wasalaam wax nañ ko ci muqaddamatul xidma bu dee sindii di wax nañ ni sëriñ bi nee na képp ku ko taxoo di ko jàng doo ñee kenn sindii di ku koy jàng doo ñee kenn am nañu wax ni dégg nañ ci sëñ Abdul Ahad yàlla na ko yàlla dolli ngërëm mu wax ni ndax ab taalibe ñëwee naa toog suba ba ngoon te jàngul sindii di ni ko am na ñu koy def de mu ni man nii day di sëriñ Tuubaa ñemewu ma ko kon loolu lépp ngir xirtal nu ci ñu fonk sindii di ko jàng te xasida kaaraange la xasida mucc la xasida ñaanukaay la goo xam ni sëriñ bi ñaan na ci lépp lu soxal doomu aadama ci àdduna ak ci àllaaxira ci wàllu xat-xat ak ci wàllu jafe-jafe ñag lu ne ñaan na ca nuñ ciy génne ba pare def tawasul ci ay yenantu yàlla lu romb ñaar fukk ak nangam ñoom ñëpp mu def ci ñoom tawasul ci ñoom ñaan ci téere yàlla yi nga xam ni jaarle na ko ci ay ndawam ci ay yenantoom yiñ ca gën a miin def na tawasul ci ñoom ñaan ci borom ñeenti ngéer yi nga xam ni ñoom la ñuy wax alxulafaul arbaa de al aimma al arbaa laa bëgg a wax sax borom ñeenti imaam yi bokkut ak borom bokkut ak ñi nga xam ne ñoom ñoo wuutu yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekkoon Aboubacar Omar Ousmane Ali waaye al aimma al arbaa nga xam ne ñeenti imaam yi nga xam moom la ñu xam ñu gën a yéeme muy imaam Malik ak imaam Abu Hanifa imaam Ahmadu ibn Hanbal imaam Shafii yi ñoom ñëpp ku ci nekk sëñ Tuubaa ñaan na ci sa barke def tawassul ci yow ñaan ci kursi yàlla bi muy sees bi muy toog ñaan ci arash ñaan ci xalimaam gi waaw yooyu yëpp rek ngir bëgg rek ñëpp xam ne kon sindi di xasida ñaanukaay la kon xasida ñaanukaay la xasida muccukaay la xasida gu yokk nit la da ko koo taxoo dañu lay ñeewaay doo ñee kenn bu dee tuxfatu ba tey muy tuxfatul mutadarriin moom wax nañ ni ku tedd ki nee na juróom-ñaar fukki wàllu yi sax bu ñu tooñoon yàlla lu tax mu nangu seen cër suñ ko jàngaatee sunu boroom rus leen ci xasida gi ba delloo leen seen cër waaw loolu kon day wane xasida ak falukaay la jële naa ci ko maandu mu ni fukki yeeg ñett ku ko jàng ci aajo yàlla faj ko ku ko jàngal ko faatu yàlla jéggal ko waaw moom tuxfatu ba tey waaw bu dee xàq yi nag moom xàq moom ñaar la man ngaa yoral nit xàq ci alal wala nga yoral ko ci deram moo xam nga xasu nit wala nga ŋàññi ko wala nga tuumaal ko nga wax ci moom lu la leerul yàq ab deram waxal ko loo xam dara leeru la ci kooku xàq bu doy war la bi ci des ci alalam nga jël ko ci loo xam du teeyu bakkanam la ca gën mooy delloo ji tooñ ya rek delloo ji tooñ ya bu fekkee mu ngi dund gaawal dem ca moom bu dee xaalis boo ko yorel nga jëlaat ko jox ko bu fekkee jëloo ko woon jox la ko ci teeyu bakkanam
dankaa nax wala nga njublan ko demal delloo ko xaalisam waaw balaa bis penc ba muy nekk àq ju la sonal. bu fekkee deram boo yàqoon demal ni ko jéggal ma baalu ko àq ba mu jéggal la waaw. bu fekkee tamit xaar nga ba yàlla dogal ka nga xam ne ameloon ko xàq ji faatu na nga dem ca doom ja ko fi nekkal nga delloo ko alalam waaw. bu fekkee amatul jenn joom ju fi nekk tam nga jël alal ja nga ko yorloon nga saraxel ko te yéene ko tuyaaba ja waaw ndax àqam la ba tey nga yéene ko tuyaaba ja. bu fekkee nag yooyu yëpp amatul moom na nga baril ay tuyaaba ngir bu ëllëgee ñu jël ci say tuyaaba fay ko waaw. yooye nag liy baril tuyaaba ëllëg luñ mën a faye bokk na ci bari looy def salaatu ala nabi ak bari looy def istighfar mooy astaghfirullah nga bari loo koy def ak basmala moom it am na doole lool bismillahi rahmaani rahim nga bari loo koy def ak jàng alquran guddeeg bëccëg ba tey loolu dina indi tuyaaba ju bari joo xam mën nga cee fay ay àq waaw. ba tey bari looy jàng alquran wallahu aalam. jërëjëf ci salaat yooyu. bu dee xasida ak durus samiinu nag moom tubarkal la waaw moom dëgg bu dee salaatu ala nabi rek moo la tax a jóg sëriñ bi dëxëñ na ca ay xeetu salaatu ala nabi yoo xam ni bu mu ci ne rek wax na ca biir njariñam waaw. kon li ci am solo mooy taqoo ak moom rek njariñ yaa nga ca biir. am na ci yoo xam boo ko defee ñu jéggal la wax am na ci yoo xam ni boo ko defee dana la jural wërsëg am na ci yoo xam boo ko defee yanant bi moo lay warlul sa aljana moo lay ramm ëllëg am na ci yoo xam ni boo ko defee sa bàkkaar bu bari woon ba mat juróom-ñaar fukki junni at jéggal nañ la ko. am na ci yoo xam boo ko defee mel nga ni ku wàcce ay lim ci ay kaamilu alquran yu ànd ak jàng xatmu. am na ci yoo xam ni boo ko defee di nga génte yanant bi gis ko waaw yooyu yëpp nga ca biir. kon durus samiinu moom wax dëgg yàlla moom yor gi rek doy na sëkk ak di ko jàng waaw. jërëjëf mbokk mi ci sa laaj yu am solo yooyu. waa kay mbokk mi ba tey ci sa gént gu am solo googu gént di def salaatu ala nabi nekk ci sa biir bàmmel mooy haqiqatan yaa ngi def salaatu ala nabi yoo xam ni yàlla nangu na ko fi mu ne yaa ngi def salaatu ala nabi yoo xam ni yàlla nangu na ko te noonu nga ko jàppee dina la may fan wu gudd incha allahu waaw. dina la may fan wu gudd incha allah te bu ëllëgee moom salaatu ala nabi di nga ci am cër bu rëy ci barsàq te di nga am fan wu gudd. loolu la gént gi di feeñal. kon salaatu ala nabi yi ngay def na gën a bari waaw sunu borom nangu na ko waaw. waaye na nga ko denc nag bu koy bàmmeel boobu ñu la ci war na nga koy denc bu koy weer waaw bu koy weer na nga ko def rek saw fas woo warta bu koy nettali waaw na nga ko denc na nga ko nëbb waaw. dañ lay wax nga nëbb ko waaye di nga ci am cër di nga ci am gudd fan waaye na nga ko nëbb nag noonu. waaw istighfar de am na ci bu ñuy wax sayyidul istighfar baax na lool waaw. astaghfirullah boo ko mënee def 1947 baax na lool. astaghfirullah nga def ko junni ak juróom-ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar baax na lool. ba tey astaghfirullah boo ko mënee def fukki junni yi ak ñaari junni mooy 12000 am na doole lool. ba tey bu la ko jot may istighfar nga mën koo def ci 124000 muy limu yanantu yi yàlla yónni yi feeñ ak yi nëbb kooku boo ko defee jéggal nañ la mbooleem loo toojoon. ba tey ci istighfar am na bu am solo boo xam ne gaa yaa ngi koy romb. allahumma maghfiratuka awsa'u min zunubi wa rahmatuka arja indi min amali waaw benn istighfar yëpp ko doole. allahumma maghfiratuka awsa'u min zunubi wa rahmatuka arja indi min amali kooku boo taxoo ak moom tubaarkàlla lépp istighfar la. istighfar bu am doole la. allahumma maghfiratuka awsa'u min zunubi wa rahmatuka arja indi min amali mooy firi yow yàlla maa ngi lay wax ni yow yàlla de sa yërmande yow yàlla sa yërmande sa njéggal allahumma yow yàlla maghfiratuka sa njéggal waaw awsa'u moo gën a yaatu fuuf waaw min zunubi ci samay bàkkaar sama bàkkaar lu mu bari sa njéggal moo ko gën a yaatu. kon allahumma maghfiratuka awsa'u min zunubi wa rahmatuka arja indi min amali sa yërmande tam laa gën a yaakaar ci li ma doon jëf waaw. kon istighfar bu am doole ngoog boo ko taxoo daal loo bëgg di nga ko am ci njéggalu sa borom. ba tey am na xasida Sëriñ Tuubaa gu ñuy wax taxmiis bu astaghfirullah benn gënu koo jotale moom it fi ne boo ko jàngee benn yoon ñu jéggal la juróom-ñaar fukki at yoo bàkkaar
boo ko jàngee benn yoon waaw boo ko jàngee benn yoon am nga njéggalu juróom-ñaar fukki at yoo tooñ yàlla waaw dara ëpp ko doole boo déggee tam ñuy noddu nga wax ni marhaban bil qaa'ilina adlan marhaban bis salaati ahlan wa sahlan ñu baal la juróom-ñaar fukki at yoo tooñoon yàlla bindal la juróom-ñaar fukki at yoo jaamu yàlla waaw ci dégg ci wax jooju nga wax am na xasida sëñ Tuubaa gi ñu astaghfirullah bihi moom it tubarkal la waaw xasida la goo xam moom it tuub rek moo ko tax a jóg waaw kon mboolem yi nga mën a def ci istighfar bari na lool boo ci am rek te takkoo ak moom lépp dana baax incha allah wallahu aalam jërëjëf ci sa laaj yu am waaw kay laaj yi ci topp muy laaj dafa dégg ci marché maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam yarakaan wu mag wi ci yoon wi di sëñ Moussa Ka radiyallahu taala anhuma mu koy wax ak moom banan ko aka neexoon ma denc doomam lu demee noonu digoon na ma doomam aka neexoon ma denc koog yooyu muy laaj ndax loolu mujj na ant loolu mujjiwul am sëñ Moussa Ka ci dundam yorul doomi maam Cheikh Anta ci mboolem njabootam amu ci doomi maam Cheikh Anta waaw doonte woyaale na ko noonu ci woy nag waaw dafa bëgg a wane rek ni mbaax gi ci borom Daaru Salaam ak tabe ga ak teraanga jëkko sëriñ bi defal ak barke ba aka neexoon man ma denc ci doomam waaw waaye nag mujjiwul yor doomam gént googu nga gént tam muy mbirum xaadis ñu koy wax accident day tegtale ci njàngaleem Muhammad ibnu Sayrin mi nga xam ni moo gënoon a xerañ ci tafsirul axlaam ci firi ay gént dana tegtale dund gu xat gu dugg ci ay njàqare ak ay jafe-jafe waaye alhamdulilah comme loru amu ci rek xam naa boo la doon digal ba nga xëyee da nga waroon jël ndox rek saraxe ko amoon ndoxu glace mu sedd nga saraxe ko rek baaxoon na waaw ba tey weesul bu la neexee def ko waaw waaye alhamdulilah rek ay xat-xatu dund la ak ay jafe-jafe léeg-léeg mën naa firi moom accident ndox ci dund nit mën naa firi avortement ci jigéen waaw yu bari yooyu mën na ko indi waaw ndox ci wàllu sëy yaakaar yu tas mbetteel goo xam ne wala xibaar bu neexul waaye comme amul benn muskila rek waaw na nga saraxe ndox mu sedd jërëjëf ci sa laaj bu am solo boobu waa kay sëriñ Ahmadou Ndumbe Xabbaan Cuun maa ngi lay siyaar bu baax ci laaj bu am solo boobu gént gi ci njëkk muy xaritam boobu mu gis mel ni dafa gisaale magam joo xam ni faatu na kooka lañ koy digal mooy xaritam boobu bu dee mën naa jotanteeg moom na ko wax nañu yóbbante nañu wut sarax ay dàll ñu saraxel ko magam jooju faatu waaw na nga wut dàll magam joojoo ngi laaj sarax ci moom ci barzaqam na wut dàll saraxel ko magam jooju loolu lañ koy wax ci gént gu njëkk googu bi ci topp moom di géntam googu tam wéejuram woowu ngir mu mucc ci ay tawat ak ay jafe-jafe na wut suukar ak café mu daal di koy saraxe na wut suukar ak café ak ceeb na wut suukar ak café ak ceeb bi day xool li mu am ci limi at mu génne ko ci ay kilo ceeb saraxe ko bu ko defee yàlla dina ko defal wér-gi yaram bu baax a baax a baax a baax wéyjur woowu mu gis loolu lañ koy laaj ci saraxam waaw loolu moom lañ koy wax ci géndam googu sëñ Ahmadou Ndumbe Cuun wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu waa kay sëriñ Taala Jóob ci laajam bu am bu solo boobu muy laaj lenn ci dundu yanantu yàlla Daawuda alayhi salaam di yanantu bu alquran fonk njàngale na lu bari ci moom ayaat yu bari rot na indi mbiram donte fukki yoon ak juróom benn ngay dem ci alquran fekk ci mbirum turu Daawuda rot ci waaw fukki yoon ak juróom benn mbiru Daawuda rot na ko ci alquran tuddu turam nabiyullahu Daawuda alayhi salaatu wasalaam di nga fekk sunu boroom ci ay ayaat yu bari fu mu koy tudd am na fu yàlla wax naan waskur abdana Daawuda zal aydi innahu awwaab ca sóoratu Saad mooy sóoratu Daawuda waaw yàlla wax na ni yow yarantu bi na nga tudd na ngay fàttali ci téere bi di tudd mbirum di fàttali mbirum sunu jàmba kon yàlla nangul na yarantu yàlla Daawuda ak njaamam waaw te loolu garat bu rëy la waskur abdana la wax sunu jàmba Daawuda jaar ci tur wi zal aydi innahu awwaab waaw kon ku yàlla may la ndax moom
am na xéewal goo xam ne yàlla moo ko seereel ni dellukat la woon ci man maanaam lu ko mës a metti rek wala jafe-jafe am ci yàlla lay dellu waaw ci yàlla lay tuub di dellu ci yàlla borom loolu di garaat bu rëy wa qaala allahu taala aydan wata yàlla wax na wa laqad fadalna ba'da nabiyina ala ba'd wa atayna daawuda zabura ca suratul israa yàlla wax na ni nun yàlla dëgg-dëgg gënal nañu yenn yanantu yi ci kaw ñi ci des waaw am na ci yanantu yi li ñuy bari ka mbaax ñoom ñëpp am na ci ñu gën ñenn ña ca des ci ay may ak ci ay maratib ci ay darajaat yu leen yàlla jox mu ni nag wa atayna daawuda zabura gis nga daawuda dañ ko jox téere bu ñuy wax zabur comme ni mu joxe tawraat yonent yàlla Muusa alayhi salaam jox injil yonent yàlla Isa jox alquran yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam noonu tam la joxe daawuda zaburu daawuda dégg nga Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu ba muy lim téere yi rot ak ku nekk ñaata la ci am mu naan adaduha qaddun wa yaa'un unzilat minha ala adama fi ma qad sabat noonun ala sixsabnihi suma ala idrisa laamun yaa'un alal qilli wila tawretuha qad ihtawaha musa injiluha qad ihtawaha isa suma xawa zaburaha daawuda kama tawa furqaanal mahmuda kon daawuda moo yoroon zabur waaw zabur téere bu am solo la waaw léegi sax da ngay dégg am na bu téere bu ñuy wax mawizatul xasana al mawizatul xasana wala al mawizatul baliqa ñu ngi ko jële ci zabur waaw ñu ngi koy jaay ci marché bi waaw nga xam ñu ngi ko jële ci zaburu maam daawuda ci lañ jële yenn wax yi rek waaye maanaa kese la moom la ko yàlla joxoon ku yàlla fonkoon la sunu borom mës na koo dénk ni ko yow daawuda juróomi mbir laa lay dénk boo ko fonkee fonk nga mboolem saboor gi ma la jox donte ay junniy aayaat lay doon boo ko fonkee juróom yi rek mooy sa constitution mel nga ni ko fonk saboor gi ma wàcce ci yow ba ca njëkk mooy dañu ko yow daawuda feeg jant bi jóge feeg weer weeg asamaan seeg dund gi wërsëg bu ko wékk ci kenn waay wékk ko ci man yàlla maa la ko mën a jox ba ko ñaareel mu ni ko yow daawuda feeg déggoo ñu coup d'état ma man yàlla ni sama nguur ñàkk naa ko rikk waay sa buum gi nga takk sa ndigg wala sa ceinture bi nga takk wala sa laxasaay gi nga takk di ma topp na gën a dang bu mu yolom mukk da nga topp sama ndigal feeg déggoo beneen buur bu ma remplacer te loolu du am kon jaamu yàllaay dëgg mu ne ko ñetteel yow daawuda feeg binduma la lettre ni la jéggal naa la mboolem loo ma sa tooñ dinaa la jéggalaat loo ma tooñ ci sa ëllëg bul xasati benn jaam ni yow ci ay bàkkaaram ba koog man yàlla bi ko ñeenteel yow daawuda feeg doxoo ba gis bàmmeelu iblis bul naagu ci mbiram bi ko juróomeel feeg jéggiwoo siraat tàbbi biir aljana bul wóoloogum sama pexe bul jàpp mukk ni egg nga waaw man naa xëy seetaan la kon yooyu yëpp dénkaane bu am solo bu yàlla dénkoon daawuda la sunu borom it xam nga wax na ci alquran yaa daawuda inna ja'alnaaka xalifatan fil ard fahkum bayna naasi bil haqq yow daawuda dañ laa def ngay xalifa ci kaw suuf nga xam ne xalifatullahi la fil ard waaw di attel ñëpp ku mënoon a atte la woon waaw moom yàlla dogal na xakim bu mag la woon dafa xereñoon ci am xel waaw nekkoon qaadi bu mag daan atte nit ñi di trancher dëgg ak lu dul dëgg nga xam da koy leer ba mu leer nañ ñi yàlla mayoon ko loolu xikma am na ñaari soxna yu mës a ñëw di xëccoo doom ku ne ni maa jur doom ju góor ji kii ne maa ko jur kii ni maa ko jur waaw coow li ni kur mu ni dinaa leen atte bañ ñëwee mu tëral leen doom ji ñu tëral ko mu ni léegi comme yéen a ko kenn nanguwul ni sa moroom a ko jur ku ne nee yaa ko jur dama koy xaaj ñaari parti jox ku nekk sa benn wàll ba mu xàccee jaasi ji rek seen soxna si daw tëdd ci doom ji mu reetaan ni ko yaa ko jur ndax njureel mënoon nangu ñu dagg sa doom waaw pour yàlla xereña la woon moom yonentu yàlla Daawuda daan atte yàlla mayoon na ko lool waaw kon alquran tudd na ko fu bari boroom gëne la wala jox zabur boo xoolee itam wax naa la fukki yoon ak juróom benn rot na ci alquran turam waaw bu dee nasabam fi mu bokk moom Daawuda ku ñuy wax Aïcha moo ko jur Aïcha moomu ku ñuy wax Owayd moo ko jur Owayd di doomu Abir moomu boo ko wàccul da ngay dem ba ca Yawza mi nga xam ne doomi Yanquba la te xam ngeen ne Yanquba Isaaqa moo ko jur Isaaqa di doomi Ibrahima mook Ismaïla waaw kon sunu borom boole na ko dégg nga ci
yanant yi nga xam ni am nañu askan wu rafet a rafet waaye itam boole na ko nguur dafa amoon nguur sootu saat sax boo ko jàngee da nga ci gis yooyu nga xam ni bëgguñu di ko nettali muy mbiru soxna soosee nga xam ni kenn ci njabootam a ko yoroon mu daa di koy mu defi pexe ba jël ko nga xam ni loolu lañ ko tege daan sunu borom yebal ñaari malaaykaam ngir ñu ñëw wan ko li mu jëf jooju kii ni ko dama am juróom-ñeent fukki gàtt ak juróom-ñeent kii am benn bëgg ñu jël sama bas téeméeral ko ni ko yaa tooñ muy diggante Jibril ak Mikaayil niñ ko attee mbiram nga xam boo demee ci Masaalikul Jinaan Sëñ Tuubaa nee na sunu borom jéggal na ko ci fukki fànn Tamxarit kon daal Daawuda ku màgg la woon ku rëy la woon ku tedd la woon attekat bu mag la woon yàlla defal na ko tawfeex doom it di ab yanant Suleymaan waaw moom daal Daawuda ku amoon may la rek waaw ci gàttal xam naa du ci xaj ndax laaj ak tontu yi moom da dul mën a jël benn temps bi moom day am benn bis ñu am jot rek ñu defal la waxtaan wu yaatoo waatu ci dundu kenn rek ci ñoom nga xam di nga mën a tënk li nga bëgg lépp daal di koy muqaara nag alquran bu baax a baax a baax waaye bu dee laaj ak tontu moom tënk lay doon rek kon ab yanantu bi yàlla la woon ku baax la woon yàlla may na ko tam baatam bokk na ci baat yi gën a neex moo tax ñu ni baatam dafa nekk mizmar min mazamiril janna waaw dafa am baatam daa mel ni xalam daa mel ni guitare waaw yanantu bi alayhi salaatu wasalaam tudd na ko ci béréb nee na boo ëllëgee buñ tàbbee aljanna man yanantu bi sallallahu alayhi wa sallam maay jàngal jaam ñi sóoratu yaasin waaw dina ko jàng nee na Daawuda mooy jàng sóoratu rahman yanantu bi nee na su ma jàngee su Daawuda jàngee sóoratu rahman nit ñi dinañu xëm ngir mbégte ndax baatam bu neex mel ne xalam waaw nee na man yanantu bi ma jàng sóoratu yaasin nit ñi tàggoog seen sago lu mat ay fan dootuñu nekk sunu borom door a jàng sóoratul ixlaas qul wallahu ahad moom yàlla nit ñi dañuy dee foofu ndax mbégte mu dekkal ñëpp door a jeex waaw yooyu yëpp rek kon day wane màggaayu Daawuda ku yàlla mayoon la jërëjëf sëñ Taala ci laaj boobu. waa kay soxna si ci laajam bu am solo boobu yow da ngaa yoreel bor rek bor nga yore da ngay fay ji sa bor xam nga lislaam dafa am ay sew-sew ngànt gi nga xam ni borom bee la ko teg ak bokkut ak ngànt gi nga wutal sa bopp yow xam nga xew wa nga nekkoon du ngànt ci yow pour bañ a julli waxtu wi waaw ndax inna salaata kaanat alal muminina kitaaban mawquuta waxtu dafa am ay julli dafa ami waxtu yuñ ko sartal ni ci la ñuy julli waaw nga xam ne loolu bàkkaar la fi mu ne nii waaw xew woo mën a nekk rek noonu ngaa rocc ko dugg fenn julli sa waxtu waaw waaye nag defoo ko ngir topp saw xew kon léegi nag waxtu ba mu la rawee da ngaa amee foofa boru ni nga ko waxee defe naa tàkkusaan nga wax timis ak gee waaye bi nga ñëwee ci kër gi julli ko woon far yàlla dogal nag ngàntuk sunu borom door laa dab muy lan liy dikkal jigéen di mbërëg dikkal la kon yooyu boo demee ba set noonu nga ko localisé téyu ko sa bopp noonu nga koy fayee ji bu fekkee nag moom da ngaa julli woon sa tàkkusaan ñëw ba ci kër gi fii timis di jotee am koy wàcc loolu dikkal la kooku wàcc na la waaw kooku wàcc na la ndax tey ji jigéen bu fekkee dafa gis mbaax dana fay ay kooram waaye du fay ay julleem waaw loolu sax am na borom xam bi waxtaan ñu ci am yaatoo yaatu dana fay ay kooram waaye du fay ay julleem waaye nag bokkut ak yow lii la dal lii moom mooy waxtu wi nga waroon a jullee booba set nga yow yaa toog ci saw xew ba waxtu waraw la nga amee bor kon boo dikkee tamit war koo faye googu bu la dabee dencal sa bor boobu saa boo demee ba set nag noonu nga ko bàyyee xel na nga ko fayaatal sunu borom ndax loolu day war ci sa kaw bokkut ak li nga xam ni ngànt gi la dab la waaw jërëjëf ci sa laaj bu am solo. waa kay mbokk mi ci topp ci laajam bu am solo boobu maa ngi ciy bëgg lool sama sang bi mu gis guddi waaw sëñ am sa te boo ko gisee moom nga gis waaw nitu yàlla boo mën a gis guddi rek moom nga gis ndax al ulama warasatul anbiya ñoom borom xam-xam yu maandu yii di jëfee seen xam-xam ñoo fi wuutu yanantu yi alayhimu salaam kon nag soo koo ci gis rek ñoom nga gis su ko defee nag lam la tegtal rek moom nga war a def waaw nga dem ziyaare ji ko nga dem ziyaare ji ko te booy dem nga fexe ba yor sax asayit boo demee jox ko te waxe ko noonu rek boo ko dégloo dina la waxu yoon waaw moom nga gis waaw mu ngi lay gën a tegtal ci xasaayit yi moom nga gis kon boo xëyee rek te am jot da nga dem ziyaare ji ko boo dem yóbbul ko ay xasaayit boo demee waxe ko noonu incha allah dana la teg ci aw yoon moom nga gis ñoom ku leen gis ñoom nga gis seytaane du jël seen jëmm loolu mooy li wér sëñ am sa nga gis
am nga tamit taxawaay ndax ku setul den mën a gis rawatina ñu lay dektal ci jàngal xasida waaw kon loolu la nga nekk daal baax na ñu ngi koy gërëm waaye nag na nga dem ziyaare ji ko te nga yóbbul ko ay xasaayid wallaahu aalam. jërëjëf ci sa laaj bu am solo boobu. waa kay mbokk mi ñu ngi koy sant bu baax ci laajam boobu. waaw loolu nga gis tey soo ma amoon ci yow lu ma la mën a wax mooy ki nga gis mu def loolu na nga ko digal mu def sarax yooyu nga gis muy saraxe ay sandis yu mel ne ay xéewal yooyu na ko wut saraxe ko te fas ci sunu borom defal ko xéewal mën naa dem ba ëllëg ci màggalu Sëñ Tuubaa gi mu ci def loo xam ni lu rëy rëy lay doon nga seerewaat ko noonu nga ko seere kon daal loolu nga gis mu def ko bu fekkee mën ngaa wax ak moom ne ko na ko def sarax te fas ci sunu borom defal ko xéewal gu yaatu koo xam dina dem ba ci màggalu Sëñ Tuubaa gi mu ci def lu bare bari sëñ bi gërëm ko ci yàlla nañu yàlla tàbbal ci ngërëm googu loolu lu baax a baax la ak yokkute gu rëy la ay xéewal la. waa kay mbokk mu mujj moomu ci laajam yu am solo yooyu ñu ngi koy delloo nuyoo di ko sant bu baax a baax waaw ki nga xam ni dañ ko maye waaye lu jiitu muy tàbbi waaw nga xam ni qabla duxul la lu jiitu muy tàbbi waaye may gi am na ndax can dugg na ca seere yi teew na ca ndigali waajuram teew na ca kon am na al aqdu am na lu ñuy fas nañ ko ba noppi ba mu am waaye nag jotuta sëy ak moom moo ca amut waaye fas gi am na kon bañ ko fasee rek moom soxna la yor waaw léegi nag bu fekkee dafa faatu waaw day def muuru kay day muuru ndax sëy gi am na day muuru donte jotewut ak moom it lislaam mi ko tëral rek mooy fas nañ ba sëy ko ba takk ko kon sëy la daf koy muuru bu fekkee bana fa alal it dañ koy jox wàllam waaw bu fekkee bana fa alal dañ koy jox wàllam su fekkee am na fay doom mu jël sumun ba bu ko fa amul mu jël ruba ba maanaam 1/4 ba waaw loolu mënta ñàkk mu ngi noonu kon kooku noonu lay demee mu am nag benn sew-sew bu ci nekk sew-sew bi mooy bu fekkoon nag dégg nga ci wàllu passé la ndax foofu al mawtu wa talaq am na foofu benn farqu bu fa nekk bu fekkee loolu ci fase nag moom beneen cas de figure la fii ci dañoo fas sëy bi dee am waaw dee dikk waaye fas nan ko te lii tax sëy bi valable lépp joxe nan ko kon kooka day muuru tey muy 4 weer ak fukki fan yi mboroo mi muuru lay muuru bu ñuy miraas it ca tarika ba day jël wàllam waaw kooka dee la waaye bu fekkoon tey ak fase la dañ ko may ba noppi mu ni ko may naa la sa baat fase ko te jotuta tàbbi ci moom sëyagul ak moom kooku beneen cas de figure du bokk ak lii ma la wax yàlla moo ne woon yaa ayyuhal ladina amanu iza nakaxtumul mu'minaat suma talaxtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddati ta'tadunaha fa mati'uhunna wa sarrifuhunna sara'an jamilan kon mu ngi noonu su ko defee kon am na iza nakaxtumul mu'minaat suma talaxtumuhunna la wax waaw kon kooka am na waroo bu ci am sew-sew bi mooy ka nga xam ni dañ koo may soxna mais avant muy sëy ak moom la passé am waaw booba cas de figure bokkul boobaa moom ku ko bëgg yeneen góor gu ko bëgg man ngaa dem takki du jàpp idda waaw gis nga sew-sew bi moom du jàpp idda dégg nga li ma la wax yaa ayyuhal lazina amanu iza nakaxtumul mu'minaat bu ngeen takkee ay jullit yu jigéen yu gëm yàlla suma talaqtumuhunna topp ngeen fasewaat leen min qabli an tamassuhunna lu jiitu ngeen leen di laal rek avant ngeen di seeg ñoom ci ngeen leen fase fama lakum alayhinna min iddatin ta'tadunaha mu ngi noonu kon du war ci yéen dégg nga ñu leen di jàppal idda su fekkee sëy jot ko am moom foofa duñ jàpp idda déedéet duñ jàpp idda bu ko geneen góor gisee bëgg ko mën na koo dem takk waaw donte dañ koo maye tey ci jàkka ji lépp mat bu jëkkëram parewaate ni bëggatuma ko waaw may naa ko baatam fase su boobaa kenn du ko jàppal idda kooku kon benn cas de figure la bokkut ak nag dee moom waaw dee moom bu taxasee ba dikk te fas am donte sëyut ak moom dañ koy jàppal idda waaw dañ ko koy jàppal muy 4 weer yi ak fukki fan muy liggéey bi jigéen di liggéey ngir boroom këram gu fi jóge kooka moom day mat bu fekkee bana fi alal day jël wàllam waaw kon mu ngi noonu ci laaj boobu beneen ba ca topp nag di wàllum zakat di wàllu asaka ja moom su fekkee dafa dee avant at mi di mat ci moom muy nisaab gaag yooyu mu fekkee matagul la mu war a génn muy nisaab ba at mi tam matagul fi mu koy génnee moom asaka du ko war asaka ja du ko war waaw moom daal na fekk mu fekke ko mu mat mais bu ko fekkeel mat dee dikk na asaka jooju du ko war kon jërëjëf mbokk moomu ci laajam boobu ñu ngi sant mbokk yëpp di leen gërëm
seen mbokk fi nekkoon Abdoulaye Diop Bichri lu ci dëng da ngeen xam ni man la lu ci jub maa ngi koy sant Serigne Touba yàlla na ko def tuyaaba ak yiw tuur ko ci jullit yépp ngeen baal nu xàq baal nañu ñëpp yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm jërë ngeen jëf. ngeen bëgg am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.